ok mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jégalu nag parce que départ bi fële xam naa c'était un peu vraiment triste quoi parce que bi ñuy départ foofu moom xam sama gaañ ñoom vraiment tàggatoo bi dafa xawoon a diis moo tax ñu fàtte jël départ bi bi ñu jógee ba egsi ci péage bi laa wax soxnaa mi ma ne ko yow ñun ndekete jëluñu départ bi quoi waaw loolu la incha allah mais ñoo ngi nii di wàññeeku actuellement ñoo ngi nii taxaw Mbour pour xale yi xewlu ñu soog a jàll daara ja incha allah actuellement ñu ngi ci sortie péage bi quoi voilà gis ngeen ko nii incha allah sama gaañ nag tas nañu mais tàggatoo bi daal xam nga waa dëkk ba rek ñaari fan yi leen gunge moom vraiment seen xel dafa dal ba bi ñuy départ c'était vraiment triste quoi ni gaañ yi fii tàggatoo bi dafa xawoon a diis xam naa moo tax gars yi fàtte jël kii bi quoi voilà loolu la incha allah départ bi quoi ñun bi ñu duggee ba ci péage bi ñoo ngi fa départ nag ay 6h30 yooyu voilà loolu la incha allah ci la ñu génn su ko defee ñu ñëw ñoom ñu continuer ñu Dakar ku mel ne Cheikh Alioune moom fële Thiès léegi nag ñoo ngi fii ci péage bi incha allah pour mën a xewlu ci guddi gi ni heure bi ñu leen di waxee nii soog a mën a jàll daara ja mais lépp jaar na ci yoon incha allah vraiment waa dëkk bi seen xel dal na sant nañu ba bi ñuy départ incha allah vraiment bëgguñu woon sax ñun ñu dem parce que vraiment dëkk bi animation bi awoon na solo trop voilà loolu la incha allah voilà loolu la incha allah alhamdulilah ñëpp a ngi si jàmm incha allah aywa macha allah jërë ngeen jëf alhamdulilah macha allah